فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. يسنتي الله سبحانه وتعالى بلسان النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أكيد جبوتم أكيد أن نرى كيف وقفنا تقوم أيونا بيا الله سبحانه وتعالى في الله يسوس. كنا نقول إن بدلنا أقبل موخمنا ومسيتيري بولم سبحانه وتعالى ومسي سنة محمد صلى الله عليه وسلم ومسي جار من الصحابين ومسي بيبتيني بولم خلقهم ينخمنا يمتقوا في الانتبي عليه الصلاة والسلام moy bir nga xamne tamit ñu bari dañ ko réré mbir leer na nañ téré borom bi subhanahu wa ta'ala bi leer nañ si waxi ñu ci bi alayhi salatu wassalam sahaba yi ak ñu topu seen yoon yi ñepp leer na moy yoon bi ñu tuddé as-salafiyah as-salafiyah ki deug na ben wax yo xamne tital na ma lol dama ko dege dama ne jaw ñu tontu ko ngir ko ko wax ken xam ko ba bi len deg la namay waxe tamit leral na ni borom xam xam bu talibe sax bay do borom xam xam way wax dafa nekk loo xam ne lu jafe la lamin nekk cir boo xam ne dafa garaawoo loo tax ñu bi alayhi salaatu wassalaam di digal saxaaba boobu na ko tiyel masalii tiyel masalii ba mu koy wax sanu bi sallallahu alayhi wasallam dafa jël la men la jinne ko jël la ko ba tek sana ko tiyel masali sahaba ni yemu lo ne ko ndax ñu ñu wax ni yeb di ne ñu ko laaj de speech en ci bi alayhi salatu wassalam ne ko a sen day ñak na la de waxi ni arab la ne ko na xam na ne doomi adama yeb ñu la ne jël ñu ñoo jël di leen upp ci biir safara di leen wata di leen sànni ci biir safara lu leen ko jural mooy seen làmmeñ bi julli ji na ngeen koy to làmmeñ ñu ci bi alayhi salaatu wassalaam ne jaam bi man nay wax ak kàddu bi teg ne kàddu bi di tawa nee na ko suufel ko ndekete kàddu boobu mooy tax ñu koy sànni si kàmbam safara lu mu sabeti yées mu ngay dem te ay gamu na loolu metti na boo di bu ma dee ko tiital na ma lool di wax ay salafi ne ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo dimbale amerika dañoo dimbale kuffaar yi di xeex islam subhanallah ñoom ñooñu nga xam ne saudia ñoo leen ay sponsor yi ubbi ay tahir yi ubbi ay juma di yaaka suñu sistasi di yaaka xale yi di leen jox romman aj wax ju rëy la nit ki balaa mee wax na xam bu mee wax loolu tax ma bëgg si meeci ndaw yi may am si ak yéen ñu leeral leen si gàttal lan mooy as-salafiyya
as-salafiyah ba ko buñu ko jëlé ci salaf salaf moy la jitu silaki arab salaf soko dégé moy ka la jitu salaf ñan sen namu moy yul jibi alayhi salatu wassalam ak ay anandora lota gay fañ ko waxé rek ñu tek ci baat bi salafuna salih moy sañu mag ña baax ña suñu mag ñu baax ni lola baat bi firi ñen jitu ña baax ña fañ ko waxé lañ sañu moy yul jibi alayhi salatu wassalam ak ay anandora lomoy baatu salafuna salih nga dégga nit ki mu ne ana salafiyun ya boobu lañu wax ya nisba dangay jàkkenteel sa bopp ne mañ ñii lay topp ñii fañ tegoon seen tànk foofu lay teg suma tànk lii mooy salafi man si ñii laa bokk soo ne salafi na nga xam ne yaa boobu noonu moo lay dàkkental ko nga ne ana gambiyun kele mu ne ana senegaliyun kele mu ne ana murtaniyu yaa boobu la ñoo yaabu nisba ña jàng araab xam nañ ko bon suma ne man ana salafi mooy maa ngi dàkkental suma bopp boole suma bopp wane ne ñooñu laa bëgg ñooñu laa soppu fañu tegoon seen tànk fa laay teg suma tànk loolu mooy ana salafi te mbir mii lu war la sakantuma suñ demee ba nga xam ne bidaa bari na xuraafaat bari na caaxaan ak foo bari na te ñu tuddee ko diine te du mën a nekk diine dëggul borom bi subhanahu wa taala lu wax surat an-nisa nga xam ne dëgg-dëgg dafa war si jullit yëpp ñu topp yoon yi sant bi alayhi salatu wassalaam topp yoon yi sahaaba yi loolu mooy salafiya loolu te borom xam-xam yi ne as-salafiyatu soo ko déggee mooy ad-da'watu ila al-kitaabi wa sunna ala fahmi sahaabati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam soo léegi as-salafiya mooy oote jëm si alquran oote jëm si sunna oote jëm si sahaaba yi nañ déggee woon alquran ak sunna lii mooy as-salafiya lu leneen képp koo xam ne yaa ngi ko mbubboo nag di oote ne yow salafi nga ñu gis benn yow jikko boo xam ne du jikko salafiya bon mbubbu mii rek nga amee waaye amewuloo jikko ji yow tax muy wax te kooku bu mu tax ngeen yàqaturi salafi yii na yi misaal bu ma la mën a jox rek mooy jullit bi ku dëggu la jullit ku baax la jikko ju rafet waaye duñ gis keneen koo xam ne oote na boppam ne jullit la jikko ju rafetul rafetut jikko ji baaxut ñu gëm ne jullit yëpp benn la nu kii mel noonu lañ mel loolu dina nekk loo xam ne njuum te dëgg la wul di salafi boo xam ne comme ni ma ko déggee si audio bi dañoo ba seen jabar di leen fase seeni jabar bi mujj saani seeni niqaab di sol seeni cangal comme noo ko waxee nga teg ne salafi yëpp benn la yaa ngee tooñ yaa ngee tooñ nit na fexe sàmm làmmiñam la muy wax mi xam ko mi leer ko ne bés dina jot borom bi subhanahu wa taala dina ko laaj dina ko laaj te ma laaj la leer na ñu nga xam ne baneen seeni jabar bari nañ te duñ salafi yi ñi nga xam ne dóor nañ seen jabar bari na te duñ salafi yi
bon jikko bi neeku jikko yo xamne ñay mu bo salafiya wala ñay oote ñom salafiya lay ñoko mu bo wala bi nekk seen jikko ñom rek waye deglu lu wala ne warna julit yeb kepp ko xamne ya ngay oote ne julit nga nga war nekk salafiya lolu dafa war ngir salafiya ñu la ko waxe moy lan الدعوه الى الكتاب والسنه على فهم صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سلفيه او تجمس القران او تجمس النبي عليه الصلاه والسلام والسنه او تدغو سن الصحابه يدغوا رب سبحانه وتعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين دبل في ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا سبحان الله ومن يشاقق الرسول كيف بخبنا من يجب عليه الصلاة والسلام موك جانب الدين ننقص الدين دبل القرآن deglu nabi alayhi salatu wassalam deglu sahaba yi nagn ko fini la deglu sahaba yi nagn ko fini nga ñew seen jëf nit ñi kepp ko xamne moy na la alquran wax moy na la nabi alayhi salatu wassalam wax moy na ko sahaba yi fini nga xamne ko ku nekk salafiyya ko ko leen la su otene mom sax salafi la way nekk salafi bon li li wala deg la yalla mo nekk ko xamne jiyu nga kene ci bi alayhi salatu wassalam moy nga nda top yoon mo nga xamne du yooni juliti ma sha Allah wayattabi ghayra sabili almu'minin mi deg tankam say yoon yoon ba nga xamne du yooni juliti deglu borom xam xam ni yooni juliti sabil mu'mini moy sabilus sahaba ak nga xamne top ne sahaba yi ci seen yoon bo tek ne seen tank fa sahaba yi tekko seen tank wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين كيف بو خامني موي نبي عليه الصلاه والسلام غناو لا ليل ناي لا توك يون بودو يون صحابي مروم دي مونن ولي ما تولى فم جبل ريك فوف لين كاي جوال سبحان الله واي فم موجي موي صافا يعني مسي يالا مصو اي بي موي ولنه دافا وار سي جوليت buñ top la fi maam da def buñ top la fi tariqa diu sangam defi def buñ top ne serigne diu sangam ni la fi daan def ni la ko daan defé lañ wara top moy sabilul mu'minin yoni sahaba yi yunus alayhi salatu wassalam wa nawaju fi waqti wala waqti gëna digëral waqti gëna digëral aya bi diko fi يجب عليه الصلاة والسلام نصارى ولا يهود يجيتون افترقوا على 71 فرقة كلها في النار إلا واحدة ويفهم صلى الله عليه الحديث بيجينا قال من والذي نفسي بيدي ستفترق هذه الأمة إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة yahudi kajalone dembe 70 pass nasara yi kajalo dembe 71 wala 72 yahudi kajalone dembe 71 pass nasara yi dembe 72 pass sin teni wa 70 firqa munangi gën si borom nga xamne suma bakkan si loxom la nek moy borom subhanahu wa ta'ala suma xel wi dinañ kajalo dembe 73 pass ay kulen enti alayhi salatu wassalam wa khudur yaraw mun kulluha fi an-nar ñepp ñi bir safara
Allahu Akbar. Illa wahida milik ben. Subhanallah. Alhamdulillah. Benamir ben bena khamne dina muti safara. Yani ni ala mwole si bena gobe. Sahaba yine bena jokta taho. Nako bena gobe ne yubadu ne yuwak nga wak ni nyo yinyan. Nga wak ni sen melo. Nyo ni nyo yinyan. Sambibi alayhi salatu salam di lud mune ma ana alayhi liyawm wa ashabi. Man duma degu suma tanke tay ak suma anado subhanallah te ñam ñoy salaf do ta dafa wa por top seni yon bepp masala bepp mbir diine foko wara tubé moy si ñi yenen ci balam nekkon sallallahu alaihi wasallam la sahaba yi nekkon mbok luñ faral kenn ku dul ñi ci diine yeen ci alayhi salatu wassalam ak ay andana et man munela ma ana alayhi al-yawm wa ashabi si odul bi degg na mune ñun mune salafiyini tu ñewé rek dañoo takfir suñ baye di takfir suñu mami ñene suñu mami jaamu ka taqaram len subhanallah suñ mami jaamu ka taqaram len mok nañen sekk loolé né wax salafi ni fo dem ci aduna bi waxuma ñu ko mu boole ñako xam deug diko doxal deug lay wax dañu jup ci seen wax lañu wax dañ koy tek ci ay dali am ben kurel bo xamne dina mëna wax mi gëna jup salafi lu wax ngir lan ñom ñu nak duñ am ben pass pass bala ñu jang alquran bala ñu jang sunna seen dënd da fay set dara ne ko fa gëna bañ jang alquran ñu jang sunna ñu gëm ñu pass la alquran juju la alquran wax wala la sunna wax amma ahlul bid'ah ne nga xamne ñom duñu doxé kitab ak sunna dañu am seen own believing be pare nopi do rom bi kamil bi di set lalen anda lay yirume and na ñom ñu jël ayu la ci dess ñu bako do ta ahlu sunna wal jamaa wallahi man damale ne ñe te ma ngay ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mi jëm ñom boole ci ñoon yi yalla ñu yalla boole ci ñoon gi ñoo ñu xamne seen yoon dafa juk la ñoo wax dafa wir dañ ko tek ci alquran dañ ko tek ci sunna duy set ne maam bi ya fi daan def duy set ne baye bi ya fi daan def duy set ne diru serigne diu sangam bi ya fi daan def duy set ne tariqa diu sangam bi ya fi daan def la ñu set ma ana alayhi yawm ashabi ke ju alayhi salatu wassalam fam te won tankam sahaba yi and ndorami tarbiyami ne degge alquran ne degge sunna fante ko sen tank ni tek ko sunu tank li moy ad da'watu salafiyya so ko xamte nang ko xam bes ni ki tay nang ko japp ngir mom moy an naja Allahu akbar an naja imam dar al hijra malik ibn anas mun as sunnatu safinatu nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharq so degi As-sunna As-salafiyya Mwumay nan Safinatu Nuh Mwoy gal dame khamne Yonin tiyal Nuh Dugol nam Yenyem khamne ne bis bobo Kadu utum si gal Nuh bi Soye hot Nyepa alam Nyepa suh si gnoh bi Nere ne na khamne dugol nen Yala bakhi nala ni dugu si gal bobo Sunan tiyal alayhi salatu salam As-salafiyya na nga xamne mo moy gaal bo kepp ko ci dubbu japp ko na ñewé am na ci ben jaxas yow yaay ki nga xamne dubbu nga ci gaal gi mucc nga ci ndox mi kepp ko xamne bañ nga ci dubbu bañ nga ci bok na nga xamne yow yaay ki nga xamne bañu nga dubbu gaal non nga suuf nga la ci geejji wala ci ndox mi hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.